xayrul wara ruugaange yaay ki gën ruugaange ndeysaan ana ku sopp yonent sa loxo yi ca kaw kon xayrul wara ruugaange yaay ki gën ruugaange ndeysaan ana ku farak yonent sa loxo yi ca kaw yow xayrul wara ruugaange yaay ki gën ruugaange ku sopp Seydina Muhammad sa loxo yi ca kaw kon Allahu mooy ki ko tànn mu gënal ko foofu la mu tànn ana ku farak yonent sa loxo yi ca kaw yow Allahu mooy ki ko tànn mu gënal ko foofu la mu tànn walam sar def leen ni ci loxo yi ca kaw yonent Allahu mooy ki ko tànn mu gënal ko foofu la mu tànn ku sopp Seydina Muhammad Mustafa Allahu mooy ki ko tànn mu gënal ko foofu la mu tànn kon ku farak yonent sa loxo yi ca kaw yow jox naa la man sama rugi yox leen ko yéen seen ruye ku sopp Seydina Muhammad sa loxo yi ca kaw yow ak yaa waral dunya bi yaa waral uxura bi ana ku farak yonent sa loxo yi ca kaw yow amaa ngi man loxo baa ngi amaa ngi man xol baa ngi jëlal ku sopp Seydina Muhammad loxo yi ca kaw yow jox naa la man sama lépp jox leen ko yéen seen lépp wax leen xayrul wara yow jox naa la man sama lépp kon jox leen ko yéen seen lépp ku sopp Seydina Muhammad loxo yi ca kaw yow yaa waral sunu may yow yaay ramu suba jaam ñe Muhammad yonent ana ku farak yonent loxo ca kaw yow yaa waral dunya be yaa waral uxura be ajabu jaay ak bëgg yonent bi loxo yi ca kaw yow Rasulullah yow laay way Habiballah yow laay kañ Muhammadun ku sopp Seydina Muhammad loxo yi ca kaw yow Rasulullah yow laay way Habiballah yow laay kañ Rasulullah yow laay way Habiballah yow laay kañ Seydina Muhammad Rasulullah yow laay way Habiballah yow laay kañ Muhammad Rasulullah yow laay way Habiballah yow laay kañ yow yaay soppe bu Yàlla soppe kana bur Yàlla ana ku sopp yonent bi sa loxo yi ca kaw yow yaa rañaan ba tepeyam nu may ko lut fala may yam Muhammadun ku sopp Sëriñ Babakar Si sa loxo yi ca kaw nu may ko may yu nu dul may keneen ku ñaan bëgg ay ku sopp Seydina Muhammad sa loxo yi ca kaw ca yenu wa Jibril la ànd bi Rasul yana ko xarasil awadu yow la ana ku farak yonent loxo yi ca kaw ca ñi nanu ko yu ñëw na ñu naan ko yu sax na
ku bëgg Serigne Babacar Sy sa loxo yi ca kaw ñi naanu ko yaxe am na ci xet li gën ci la biida Ahmadu yow la ana ku farak yanna loxo yi ca kaw ya gën nga ne lu ni fang birak bitek lu ni fang Ahmadu yow la Mustafa ya gën nga ne lu ni fang birak bitek lu ni fang Ahmadu yow la ana ku bëgg yonent bi sa loxo yi ca kaw yaa tax nu bind mbindeef yi man di jinne ak sama ba ca suuf yaa Ahmadu yow la ku sopp Sëñ Babacar Sy sa loxo yi ca kaw yow Yàlla ko wax jaangi ki naani yaay ki mu fonk Ahmadu yow la ana ku sopp yonent bi sa loxo yi ca kaw ana ku bëgg yonent sa loxo yi ca kaw ana ku sopp yonent sa loxo yi ca kaw ana ku bëgg yonent sa loxo yi ca kaw Serigne Babacar Sy sa loxo yi ca kaw ana sa pay sa loxo yi ca kaw lani waya lani waya lani waya lani waya lani waya lani waya magal yàlla jugla taxaw magal yàlla magal yàlla magal yàlla magal yàlla ca magal yàlla magal jugla magal yàlla magal jugla magal yàlla magal yàlla kon asmalik yaay kanu diina singaar yow lanu wala asmalik yaay kanu diina ana ku sopp yonent sa loxo yi ca kaw asmalik yaay kanu diina singaar yow lanu wala asmalik yaay kanu diina singaar yow lanu wala Mawdo asmalik yaay kanu diina singaar yow lanu wala asmalik yaay kanu diina singaar yow lanu wala yow li Mawdo taalif ci téere xajul ci gaal nan ko seetloo asmalik yaay kanu diina ana ku sopp Mawdo loxo yi ca kaw yow sagal sama loolu ayul kuy daam juma xam nga loolu asmalik yaay kanu diina may danda wayna Mawdo te boo nawee maami jambur teew sama gën ko farloo asmalik yaay kanu diina ana ku sopp Mawdo sa loxo yi ca kaw li Mawdo taalif ci téere xajul ci gaal nañ ko seetloo asmalik yaay kanu diina yam ci li Mawdo bindu lii doy na sëkk li Mawdo taalif ci téere xajul ci gaal nañ ko seetloo asmalik yaay kanu diina ku sopp Cheikh Tidiane Chérif sa loxo yi ca kaw kon yëg leen ni Cheikh teg nay dogoor Yàlla yu wóor yëg leen ni Cheikh teg nay dogoor Yàlla yu wóor yow wa Cheikh Ahmadu Tijaan mayam jawar na cere asiyaw sama waay nga bëgg naa la qutbul wujud di fa Cheikhi Yàlla ko may mayu maam ya Cheikh Ahmadu Tijaan ana ku sopp Cheikh Yàlla koy jaka la tatijaro ya unasi jëkkante leen jëm ca yoon ya wa Cheikh Ahmadu Tijaan ku sopp Cheikh Tidiane Chérif sa loxo yi ca kaw am ne bidakum jalla xadran
moo tax mu am gën gi may yaa Seex Ahmadu Tijaan ana jolof jolof yi sa loxo yi ca kaw yow fawqa sara wa saraya gannaaw kër gaa yu baax yaa Seex Ahmadu Tijaan ku sopp Cheikh Tidiane Chérif sa loxo yi ca kaw gannaaw kër gaa yu baax yaa Seex Ahmadu Tijaan saraya gannaaw kër gaa yu baax yaa Seex Ahmadu gannaaw kër gaa yu baax yaa Seex Ahmadu Tijaan ay mayam yor na cere yaa